media yëllaay wayal dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul dina Rewmi Média. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض وهو خير الوارثين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di baal xaq te di leen baalu xaq te di leen nuyu bi nga xam ne moo gën ci mbooleem nuyoo yépp te mooy nuyoo bi lislaam bi nga xam ne léppam yiw la ndax nuyoo bi rek jaamu yàlla la li tegtale ak jaamu yàlla nag mooy dine ak ñaan la te ku ne xam ne ne ñaan mooy yuquk jaamu yàlla te la dëxañu ci biir ñaan nga lépp yiw la ndax njëlbeen gi day ñaanale jàmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala digg ba di ñaanale yërmande yàlla mujj ga di ñaanale barke te yooyu mu jot wax yépp soxla nañ ko adduna ak alaxira te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu loolu jàllee ñoo ngi ñaanal sunu wayi dawle sa barzax yàlla yërëm leen te jéggal leen yàlla defal leen yërmande ju yaatu yaatu ak njéggal lu yaatu yaatu joo xam ne du am fu mu yem. di ñaanal al cheikh Mouhamadunil Muntaqa al Bachir mi nga xam ne mooy xalifa général des Mourides sunu borom gën koo dimbali gën koo jàppale gën koo defal ak wér ak gudd fan ba li nga xam ne moom la sumb naal ko fas yéene koo liggéeyal sëñ bu mag bi yàlla dogal mu daal di àgg ba yësi ëpp àgg ci anam nga gën a mate ak anam nga gën a rafetee tam ànd ko mboolem taalibe yépp di leen dokkeel bu baax a baax ci weeru màgg wii ñu nekk ak ci bis bu tedd bii ak ci waxtu wu barkeel wii nga xam ne waxtu nangu ñaan la te muy ginnaaw taksaanu aljumaa ak ci barab bu néegub yàlla bi nga xamante si ne fi lañ toog ngir war fee jàngatante war fee fàttalante ay dars yoo xamante si ne danañu jariñ insha allah comme niñ ko miinee ci barab bi rek chaque weer wii nii ci bis bii di aljumaa sa ginnaaw takusaan ci heure bii rek ngi daal di tànn kenn ci boroom xam-xam yi nga xamante si ni ñoo nekk fii nii ci dëkk bu sell bi di Touba te ñu rafetlu seen xam-xam soo ko defee ñu fas yéene séq ak ñoom benn jotaay boo xam ne danañ ci nafarante ak ñoom ba danañ ci fàttalante ay tomb yu am solo comme neen ko xamee rek yaakaar naa yàgg naa am ajuma yi jàll ci weer wi tàmbali woon na ajuma ba ca njëkk ba ajuma ba ca topp ba ci ajuma tey jii mu mel na nag ajuma tey gii ñoo ngi war a seq ak jotaay bi koo xamante si nii da mel ne ñu bëree bëri danañ ko miin ba bu ñu miinu jëmul ji tamit tur wi danañ ko yàgg dégg te mooy Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Qadir Mbacké ñu gën ko miine ci Serigne Cheikhouna Jili Gànnaar mu nekk koo xam ne day mel ne suufus Tuuba miin na ko ngir ne fi la gënee àdduna ginnaaw bi mu gënee àdduna ba yàlla dogal mu mata dal jàng alquran comme ni ko ñëpp di baaxoo defee way juróomu góor Serigne Abdoul Qadir moo ko dalal alquran yàlla dogal it ci dëkk bi di Tuuba fii la wattoo alquran ginnaaw bi nga xamee ne jaar na ci ay villages yoo xam ne moo ngi ci biir Mbakol ak ay villages yu nekk ci fële ca Jurbel yàlla dogal it mu bind ñaari kaamil ci loxoom comme ni ko miinee kilifay murid yi ba mu noppee ci loolu sunu borom dogal na mu daal di tàmbalee soobu ci
njàngum xam-xamu sharia te mu doon ko defee ci majalis yi nga xam ne mooy jàngale xam-xamu diine ak ci ay barab yu yoo xamante si ni limu na lool. am na ci yoo xam ne moo ngi ci biir Touba am na barab yoo xam ne nag mu ngi ci biti Touba nga xam ne kon nit ku nangoo woon a gëstu lu aju ci mbirum xam-xam la ba loolu moo ko yóbbee woon mu dem fële ca Saint-Louis ñu naan ko Ndar ci benn institut bi ñu naan Taysiru Asir dafa sàkku xam-xam. dëkk boobu sax di Ndar am na fa ab diir bu yàgg boo xam ne mbaa li ëpp ci carrière xam-xamam fa la ko defee lu ëpp ci xam-xam yi diine yi daal fa la ko jàngee yàlla dogal moom Sëriñ Cheikhouna mi nekk nit koo xam yitteem yëpp daal xam-xam la te yaakaar na dana feeñ ci jamono ji nga xamante ne dana seqal ñu jotaay bi ndax yitteem yëpp xam-xam la ci di sàkku xam-xam ak donte sax macha allah borom xam-xam la waaye teewut xam na ne al ilmu min al mahdi ila al lahd kon ba léegi mu ngi ci di wut xam-xam bi yëmut ci wut ko waaye di ko xamlewaat ba noppi di ci boole ay gëstu yu am solo te nit la koo xam ne miin nañ ko lool ci ndaje xam-xam yi ak ci conférence yi nga xam ne dañ fiy yaatalee goxi xam-xam moom mu nekk jamono ji nag moo ngi nekk jàngalekat fële ca institut Fathul Manaan nga nekk ca Touba Daaru Quddus kon daal ci tënk rek kooku mooy Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moom lañ war a séqal jotaay bii nii mu mel na nag tey thème yi nga xamante ni moom lañ bëgg a nafaranteeg moom comme niñ ko baaxoo defee ci barab bi rek nga xam ne dañu xool thème yu am solo yoo xam ne day laal sunu dund ñu fexe ko fàttalante mu mel ne tomb bi nga xam moom la bëgg a fàttalante ak moom tomb bu am solo la te mooy li arab naan at tatarrufu diini wa turuqu mukaafaxati loolu ay waati arab la yoo xam ne lu muy wund ci olof daal ci tënk mooy doxalin yoo xamante si nii dafa jéggi dayoo nag mën naa am ci teengal ba mu ëpp baa mu am ci ak yoromal ga mu ëpp ku ne xam ne diine lislaam diine la joo xam ne dafa digg doomu ànd ak digg doomu gi mu digg doomu nga xam ne teengalut yoromalut ba mu ëpp ànd ak loolu lépp da ci am ci ñoo xam ne dañu woote woon ne ci lislaam lañ askanoo ba noppi yore xeeti xalaatin yoo xamante si nii dafa day teengal ba mu ëpp am na si ñoo xam ne it day woyofal ba mu ëpp léegi nag Sëriñ Cheikhouna xam ne loolu jàngoro la joo xamante si nii jox mën a faagaagal xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la moo tax mu ñëw di wax lu aju si mbirum jàngoro jooju ak yan yoon lañ mën a jaar ba mën a xeex ak jàngoro jooju boo koy def nag da mel da ko séddale si juróom benni tomb bu njëkk bi day ñëw di wax ci maana tatarrufi lughatan wa istilaahan baatu tatarruf googu muy jëfandikoo lan la ci làkku arab jublu ak bu ko borom xam-xam yi waxee luñ ci juboo bu noppee ci loolu dana ñëw ci xukmuhu wa mazahiru lan mooy àtteeb tatarruf ci lislaam ak yan jeexit moo ci mën a feeñe bu ca noppee dana ñëw ci asbaabu mooy sabab yi nga xamante si ni moo tax loolu di am mooy doxali ñu jéggi doyo yooyu te ku ne xam ne mbir mu am rek jëkkul jekk am dafa am lu ko jur léegi nag da xam mbir mu ne la ko jur dana am solo dana tax nga mën a xam nooy doxale ak moom léegi nag buy leeral sabab boobu noonu loolu moo koy poussé ci mu wax cosaanu jëmmi doxalin woowu noonu fan la cosaanoo ci histoire islam mooy asluhu fi taarixil islaami ba ca noppee mu ñëw ci anwaau tatarruf ku ne xam ne xeeti jëmmi doxalin yi jéggi doye yi du benn xeet rek du aju ci mbirum diine ji rek mën naa aju ci leneen masalan mën naa aju ci wàllum politique baa mu aju ci wàllum idée lu mel ne atatarrufu siyaasi ba atatarrufu al fikri xëy na loolu ci biir waxtaan wi dana am yum ci leeral waaye day mel ne moom li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy atatarrufu diini bu noppee ci loolu dana ñëw ci turuqun waqtirahatun li mukaafaxate yan yoon ak xeeti proposition yoo xamante ne dana ko fi amal di wane ne nan lañ mën a def daal pour mën a xeex ak loolu daal bu noppee ci loolu
indi lu am solo te mooy stratégie bi nga xamante si nii sëriñ bu mag bi moom la doon utiliser ngir mën a xeex ak jàngoro juban jooju noonu ci jamonoom bu noppee daal di tëj. kon ñu bañ a guddal ci côté boobu rek su ko defee ñu daal di koy jébbal kàddu ji. bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. wal tunawwir qalbi bi fathin wal israh rabbi sadri bi faydi ma in maini. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu di ñaan yàlla li mu làmboo di jàmm di yërmal di barke yàlla na ko yàlla boole defal. di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi itam kilifa yi nga xam ne ñoom lañu bokkal barab bi buñ ci tuddee sëriñ Seyxuna di ñaan yàlla yàggal taxawaay bi te jataay yu am solo yi itam ngeen yàgg koo amal ndax lii daa bokk ci njàngalee lislaam wala da nga xam ne lislaam daf koo ubbee mooy weeru koor dafay waxtu jàngalante dafay waxtu profité occasion yi itam ngir nit ki mën cee yokk xam-xam mën cee yokk alliwaam te xam-xam itam anam yi nga koy sàkkoo bari na di teewee barab yu mel nii nga xam dañ fay waxtaane xam-xam am loo ca mën a jariñoo di ko taatan loolu lu am solo la rawatina lu dëppook weer wi kon ñu ngi siyaare bu baax a baax di rafetlu taxawaay bi xam naa Sëriñ Saïd ni mu ko junjee indi na tamit bu am solo boo xam daanaka dañuy dimbali moom dañuy ñëw rek dal di mën a tàmbali li nga xam ne mooy waxtaan wi kon leeral na li nga xam ne mooy baati arab yi ñu ko tëggee muy at tatarrufu diini wa turuqu mukaafahati muy ëppal ci wàllu diine ak yoon yi mën a jaar ngir saafara ko ndax ku ne xam ne am na yoo xam ne ay jàngoro la jàngoro nag bees koo xamee buñ ko mënee xam te xam ay sababam boobaa day jot sëkk nag ñu jóg ngir saafara ko buñ ko saafarawul mën naa indi ay yàqu-yàqu moo xam ci luy jur sunu dund la moo xam ci wàllu diine wala yu bari bari te ba dee anam gi ñuy waxtaane itam bari na lu yàqu ci lislaam wala loo xam ne aw nit yàqoo nañ ci te moom moo ko sabab kon ni mu ko waxee nga xam ne liñ koy ubbee di ko njëkkee mooy li nga xam ne moom la baat bi baaxoo firi ci arab bi buñ ko waxee liñ ci jublu ak bu dee anam gi nga xam ne ci lañ koy waxtaane moom lañ tànn itam lan mooy dëgg-dëgg maanaam mi nga xam dina ko wund. at tatarrufu luxatan dañuy wax ne mi ngi bàyyi ko ci baatu taraf buñ ko waxee li muy firi mooy cetul mbir mi bu ko defee nag at taraf googu am na noo ko mën a jëlee rek boobaa dañ naa kon dafa bàyyi digg yëf ya fa mu waroon a jàpp dem ba ca cat la mu jàppe ko foofu nga xam ne ci maanaam mooy ëppal te jëm buñ koy misaal sax ci loo xam ni shay'un maddi lañ koy wax wala maxsuus mooy mbir mi rek lépp loo xam ne danga koy gis dafa am cet masalan ba doon téléphone bi nga xam ne moom laa téye sama loxo fi ne bala nga ko mën a jariñoo danga koo téye ci digg bi nii nga xam day mën a placer mooy tax nga mën koo jëfandikoo mën a cliquer waaye fekkee dangaa dem ba ci suuf nga jàpp ko fa boobaa doo ko mën a utiliser lii nag moom la ñu tuddee yéesal boo fekkee dangaa dem ba ca kaw it nga jàpp ko fa boobaa ba tey doo ko mën a utiliser kon fenn nga ko mën a téye ngir utiliser ko mooy fii ci digg bi bu ko defee nag bu fekkee dama jël mbir mi daan ni tatarruf naa ko ma jàpp naa ci digg ba dama naa tatarraftu fi shay mooy mbir mi téye naa ko ci diggam waaye lu mel ni mburu mi nga xam danga koo téye bu fekkee dangay téye ci cat la sax boo ko yëngalee moom day damm waaye da ngay gis ki nga xam daa bëgg a dagg mburu sax bëgg koo yemale nga xam ne benn côté du ëpp da ngay gis day téye ci digg ba nga xam ne ñaari wet yi dañuy balancer benn du ci ëppante ak moroom bu ko defee foofu la koy dagge loolu nag misaal la xëy na mbusoo bi mën na fee teew jàpp ni waaye liñ ci jublu rek mooy jubloo leeral bu ko defee kon bu nee tatarruf ci mbir mooy la nga xam ni moo ca toll cat la bu fekkee dafa am cet ci suuf am cet ca kaw bu fekkee da nga wàcc ci suuf ñu ni da nga yéesal bu fekkee da nga yëg ba ca kaw ñu ni da nga ëppal ñu ne kon nan nga war a def mooy da ngay dem ba ci digg ba bu ko defee nga téew ko foofu nga xam ne kon dañ naa mépp mbir la nga xam ne moo dem ba ca doyo ba nga xam da nga koo topp ba ca doyo ba sës kon loolu moom la ñu tuddee tatarruf bu dee ci anam gi nga xam ne moom la ñuy waxee nag nga xam ne bu ne tatarruf liñ ci jublu
ci wàllu anam gi nga xam ci la ñuy waxtaane mooy ëppal ci mbir wala lu ñuy tuddee teengal nga xam ne mbir mi dañ ne la nga yem fii waaye fan la yem loo nga weesu ko boobaa da ngaa teengal ñu ne la mbir mi nanga ci yem fii waaye fan la wax nga yegg ci itam yeggoo fa waaye da nga koo yéesal boobaa ñu ne dafa yéesal te lislaam moom lépp lu muy sàkko dafa sàkko ñu defee ko ci anam nga gën a diggu doomu bari na wax joo xam ne xokkamaa yi danañ ko faral di wax mooy xayrul umuri awsatuha dangay dégg ñu naan mbir yi la ca gën mooy la gën a diggu doomu am na nag ñu koy askanale xadis waaye du xadis yi wax ni moom waxi boroom xekkama ju yàgg la rek yoo wax ni mbir mi la ca gën mooy la nga xam ne moo gën a diggu doomu bu ko defee ne ci anam googu dañuy wax ni moom li ci jiitu dafa nekk xaalatun mardiyatun tattasimu bil xuluw moom la ci jiitu mooy nit ki la may def lu baax la ci jublu luñ digle la luñ gërëm loo la waaye mbir mi mën naa baax nga jële ko ci anam gu ëpp ba tax danga koy far yàq mbir mi mën naa baax nga sóoba ci ngir defar waaye ëppal ga nga ëppal moo lay yóbbu ci da ngay far yàq mbir mi doon lu baax waaye ëppal ga nga ci ëppal far mu dal di far soppi ko lu bon kon ëppal moom lépp lu mu dugg rek daf koy yàq doonte nga xam ne cosaan la dafa nekkoon lu baax loo tax ñu ne kon la ci jiitu moom nit ki la muy ëppal ci ak njalbeen lu baax lay doon mbir mujj gërëm loo lay doon waaye ëppal gam ci ëppal moo tax nag lañ ca doon sàkku ngir mu def ko du ko far matal ngir ëppal googu nga xam ne moo ci rax waaye ba tey itam mooy fekk lu yaatu nga bëgg koo xatal loolu nag am na ñu koy def ci diine ji dafa yaatu lool waaye day am ñoo xam dañuy ñëw rek bëgg koo sàkkal aw yoon woo xam ne ñëpp dañuy bëgg ñu solu ci yoon woowu bu ko defee loolu ba tey dafay dugg ci teengal li ñuy tuddee at-ta'assubul a'ma mooy parloo nit ki da ngay bokk fii keneen nit bokk fee keneen nit bokk fële waaye yow nga jàpp ne fi nga bokk rek moo baax ak di ñot di jëmale ci ba noppi di ci dem demin woo xam ne nag dafa ëpp te demin wu ëpp li ñu tuddee at-ta'assubul a'ma mooy yow nanguwoo may keneen fa mu bokk nanguwoo ko wutal wenn lay da ngaa jàpp ne yaa nekk ci lu baax keneen ko mën a doon la mu nekk baaxut bu ko defee loolu parloo lañ koy tuddee mbir mën naa far waaye far gi nag ba demee ba ëpp rek ba leneen lu mën a doon keneen ku nekk feneen nga bëgg koo xas wala nga bëgg koo dëkkale fu mu dëkkut boobaa nag dafay dal di far ëpp am na anam yi nag yu ñu koy jëfandikoo des na wax tatarruf des na wax tashaddud mooy teengal des na wax al-ghuluw des na wax at-ta'assub des na ko tuddee al istibdaad des na ko tuddee ba tey mujaawasatul haddi te mooy jéggi ab dayo yooyu yëpp baat la yoo xam dañ koy jëfandikoo di ko utiliser ci ki nga xam dafa ëppal ci wàllu jëflantinam ci wàllu doxinam ak ci wàllu diine am na bayitu Sëriñ Tuubaa boo xam ne moo koy tënk ni mbir yi niñ ca war a doxee ci ak diggu doomu mooy waroo yeesal waaye waroo ëppal itam waaye dangaa war a yem ca la nga xam ne moo gën a diggu doomu wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita ni mbir mi da nga cee war a demee ci anam goo xam ne da ngay nekk ci digg ba waaye boo wàccee da nga yeesal boo yéegee da ngaa teengal da ngaa ëppal te mbir mu mën a doon boo ca demee ak ëppal ak lu mu baax mën na laa yàqal lu baax lañ ci jublu woon comme ni ñu ko waxee léegi bu ko defee atteem ci diine nag mbir boo bëggee xam atteem ci diine da ngay xool texte yi nga xam ne moo ci ñëw niñ ko utiliser yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci misaal lépp loo xam ne da ko wax tudd ci ak rëbb ni rëbbum yàlla mën na cee dal nit ki wala mu diggee ci mbugal wala yu ne demee xamal ni loola lu araam la lu ñuy wattandiko loola boo xoolee alxuraan it ba tey ci anam yi mu ko utilisé moom baat boobu ñaari daf koy màndargal ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi yàlla ñi nga xam ne ay yéefar lañ dégg nga ci alxuraan muy wax ne qul yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum xayral xaq yéen ñi nga xam ne yéenay ahlu kitaab te fii mi ngi cee wax ak ñi nga xam ne ñooy almasihiyuun waa Isa wala boog ñi nga xam ne ñoo amee woon téere tawreet suñ borom ni bu leen ëppal seen diine waaye fa boo xoolee baalub xulu mooy teengal wala ëppal gi nga xam du ko fee dugal itam da koy def muy luy safaanoog dëgg kon dëgg saa yu nekkee ni nga bàyyi ko fa dem ci lu dul dëgg kon boobaa léegi yaa ngi ci alxulu ndax la nekkoon dëgg nga war cee nekk da nga koo weesu da nga koo romb boo ko rombee da nga ëppal bu fekkee yëgoo fa nag nga xam dëgg dafa nekk na li yow nga nekk ni boobaa da nga caa yéesal kon
ab àtteem dañ naa mooy lu araam ci diine loo xam ne suñu borom daf koo tere ba noppi wax ni dafa juuyoog dëgg. nit ki nag lépp loo xam ne dafa juuyoog dëgg lu mu war a sori la, seet la nga xam ne mooy dëgg ma teg ci tànkam mu nekk ja. te aaya boobu loolu lay wund laa taxlu fi diinikum gayra alxaq. bu demee ci tegtal yi nga xam ne jàng nañ ko itam ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunnu nasaa'i bi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci ibnu abbas, dañuy fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni inna diina yusru, wala la ko jiitu sax mooy iyaakum wal xuluw. baatu iyaakum fu mu dugg rek xaman dañ lay tere ak di la wattandikoloo. yonente bi ne maa ngi leen wattandikoloo ngeen ni teengal ci diine, maanaam ngeen ciy dugal loo xam ne bokku ci. fa innama ahlaka man kaana qablakum alxuluw fi diin. am na ñu leen jiitu de yeneen xeet yoo xam ne suñu borom dafa tëraloon ay yoon ni leen yoon yi laa bëgg ngeen jaar ci, teg ay xuduud ni leen lii laa bëgg ngeen sori ko. waaye ñoom nag ñu bàyyi la nga xam ne suñu borom da leen koo digal, nekk ci lam leen digalut, wala boog ñu dugal ci yeneen muy ak tengal ba ëpp, boo ko defee loola moo leen alak. kon ñi alak ñi leen jiitu woon mooy ak tengal ci diina, dugal ci lu ci bokkut. kon ginnaaw àgg na ci mën a alak ay nit, mën a yàqal ay nit, kon dañuy xam ne loola ab àtteem nekkul lu baax. ca xadis boobu ca la demee ba tudd itam baatub halakal mutanatti'un, baa ma ko ñetti yoon. ñi nga xam dañuy ëppal ci diine di ci dugal lu ci bokkul, ñooñu alko nañ. kon bu yonente bi alayhi salaam waxee dara donte baamu ko dañuy xam ne kon lii lu mat a wattandiko la, rawatina loo xam da caa dugal alkande, rawatina nag bu ko baamu ba muy ñetti yoon. kon loolu li muy wane rek mooy jëf ji dansé goo xam ne dansé na ko, yàq goo xam ne mën na koo yàq, ak ki koy def itam wàcce goo xam ne dana ko wàcce ci yoonu dëgg. feneen muy wax boo demee ci Sahihul Bukhari ni inna diina yusru, diine lu yomb la, diine jàppandal la. wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj, bari nañu koy tegtaloo diine ji suñu borom da koy def mu nekk loo xam ni nit ki mën na cee jariñu te du ci toggoo lu mu mënut, du ci toggoo lu diis, indilul kenn ay xat-xat. loolu tax boo demee ba ci aay yi nga xam ne ci la suñu borom di jàngalee koor sax dégg ma naa yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. yàlla li mu bëgg ci yéen mooy lu gën a jàppane loo xam ni mën ngeen ko, waaye bëggul ci yéen ngeen ni toggoo loo xam ni seen doole yeggu ca. ndax nit ke saa yu toggoo lu mu mënul rek boobaa da koy indil ak yokkat ca loola. te boobaa itam dafa tegoo loo xam ne kenn tegu ko. yàlla lu yomb la bëgg ci yéen waaye bëggul loo xam dafa jafe, ndax suñu borom mi ngi wax ci alquran laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. suñu borom moo tëral àtte yi, kenn ku nekk mun la defal lii baal lii. yàlla lam naa la def ko te moo la bind, moo la gën a xam fa sa doole toll, kon bu nee la defal lii daa fekk nga man ko. rawatina mu ne yàlla du teg kenn lu mu mënut. waaye nag nañu wattandiku di jaar ci yooyu di ci tegtaloo ngir bëgg lu yomb, ndax am na ñoo xam ne it buñ bëggee lu yomb moom nga xam diine moom fas yéenuñ cee tegoo lenn lu diis, ba tey même aaya ak xadis la ñuy jël di ko utiliser. waaye bu fekkee nit ki daa yombal ba ëpp itam diine teg la dara nga seet nam gën a yombeeg nam gën a woyefee, boobaa dangaa fekk la nga xam ni atte buñ tegal la ñi nga xam dañoo néew doole yow nga bëgg koo jël. ndax it diine dafa am ñaari xaj ni ko Sëriñ Tuubaa di leerale léeg-léeg ci Masaalikul Jinaan, dafa am li ñu tuddee ay azaim, am li ñu tuddee ay ruxas. am ci yoo xam ne yu diis la, waaye am ci yoo xam ne itam dañ koo yombal. bu dee yu ñu yombal nag ñi nga xam ne ñooy ñu doyee nit ñoo ko tax a jóg, ñi nga xam ne dañoo faible. waaye ci xadis boobu yonente bi alayhi salaatu salaam da cee wax ni inna diina yusru, diine lu yomb la, tegul nit ki lu mu mënut. walan yushadda diina ahadun illa galaba, amul kenn koo xam diine dana ci teengal di ko jëlee lu ëpp lu dul dafay nekk am ngaañ ci moom. lépp loo xam ne yaa ngi ciy ëppal ci diine ba yàggee am ngaañ la lay indil. bokk na ci ngaañ gi mën a indi nag li nga xam ne mënees na ko ci tegtaloo comme misaal rek, da ngay gis koo xam ne moom tatarruf wala ëppal da ko yóbbee anam goo xam day tax moom nit ñi bokkuñu xalaat. bu nit ñi nekkee fee day nekk fii, bu ko defee loolu da koy yóbbee day beru, ndax day dem ba jàpp nit ñi moom mën a tuta dund ak ñoom, ndax la mu jàpp ak la mu fas ak la nit ñi jàpp bokkuñ. bu ko defee mu jàppee noonu ñëpp ay noonu, jàpp ne dafa wéet, jàpp ne dañ koo seetaan. bu ko defee fi nihaaya day mere bu ko tooñut. loolu nag fa la ak ngaañ mën a yam, ndax ñu bari ñu jàpp ci anam googu moom nga xam dañuy beddiku nit ñi, jàpp ne la ñu nekk mooy dëgg, nit ñi nekkuñ ci dara, day dem ba dalay indil ak noonu ak nit ñi. boo ko defee fi nihaaya da ngay beru nag jàppe ñëpp ay noonu. bu ko defee mooy noonu koo xam defu la dara, bu ko defee ngaañ googu ba tey mën na ko indi. loo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni
amul kenn koo xam dana teengal diine di ko yóbbu fu mu yëggut lu dul mën na koo indil am ngaañ walam yushadda diina ahadun illa ghalaba. kon bi mu waxee loolu ba noppi nag lam digle mooy fasaddidu wa qaaribu wa abshiru mooy kon lépp na ngeen ko teg ci aw yoon, lépp na ngeen ko teg ci yoon wa nga xam ne mooy yoon a jub. wa qaaribu am nañu na ngeen jigéeñal mooy mbir yi bu leen ko yóbbu foo xam ni ëpp na doole, waaye na ngeen ko jigéeñal mooy na ngeen ko téye fa nga xam ni fa la gën a diggu doomoo. waaye bu ngeen defee loolu na ngeen bég ci xam ni yéen a ngi ci sunna, yéen a ngi ci li nga xam ne moom lees digle. bu dee wasata ya nag nga xam ne mooy li ñu tuddee diggu doomu, dafa nekk loo xam jikko la ju ñu tagg ci lislaam. sunu borom jalla waala bi muy tagg xeetu yonente bi, ndax léeg-léeg mu waxee noo xam day mel dafay tagg xeetu yonente bi, waaye léeg-léeg itam mu leen di wax nañu sant yàlla ndax defal na leen loo xam ne defalu ko weneen xeet. ci anam googu ci la waxee woon wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, def ni dañ leen a def ngeen xeet woo xam ne xeet wu digg doomu la, mooy xeet woo xam ne mbooleem xeet yi moo ci gën a maandu. ndax bi mu egsee ci baatu wasat boobu nga xam ne wasat li muy firi mooy lu diggu, yonente bi alayhi salaam dañu koo tekkil daan ne al wasatu huwa al adl. bu nee lu digg doom mooy la nga xam ne moo gën a maandu, kon mbir mu nekk danga cee demeek la gën a maandu, doo ci yeesal waaye doo ci ëppal itam. léeg-léeg ba tey ñu jëfandikoo ko ci baatub istiqaama mooy tegu ci yoon wa nga xam ni doo jeng ci benn côté, ndax boo jengee côté ndijoor mën ngaa wàcc yoon wi, boo jengee côté càmmoñ mën ngaa wàcc yoon wi. ñooy la na nga jaar ci yoon wi te sa benn tànk du jeng jëm ci benn côté, loolu moom lañu tuddee istiqaama. anam googu baat boobu la sëriñ bi jëfandikoo ci bayt woo nga xam ne junj naa ko léegi, wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin. al istiqaama fi sunna mooy tegu ci sunnata doo ko wàcc lu toll ni tarfatu ayn. boo ko defee loolu mooy nga teg sa tànk ci yoon la bañ koo wàcc ci genn anam, ndax anam goo ci jëm rek da ngay ëppal, te ëppal googu nag moom la ñuy tere. loolu ba tey ay yonente bi alayhi salaam daana jëfandikoo baat boobu ba tey itam di ko digal nit. am na ko mës a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga dénk ma loo xam ne bu ma fa jógee laa asalu ahadan gayrak, loo xam dama ko laaj keneen ku dul yow, nga xam dana ma mat bind boo xam ne bu ma ci jaaree sama àddina mën naa baax. te sa àddina bu baaxee ci nga fonk sa diine rek sa ëllëg itam dafay baax, mujj ko rafet ngay am. waaye da ko yonente bi digal mooy dane ko qul amantu billahi summa staqim, neel gëm naa yàlla rek te gëm nga nekk lu dëggu ci sa xol, nga koy jëfe di ko utiliser te nga tegu ci yoon bañ koo wàcc, mooy bañ a ëppal ci côté ndijoor wala càmmoñ wala kanam wala ginnaaw. tegu ci yoon wa nañ la santee nga defe noonu, loolu boo ko defee rek da nga mucc. te lii mooy leçon boo xam ne itam mat na sëkk, nga xam du jar du aaji ngay laaj keneen. am na it ku ñëw laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayyul adyaani ahabbu ilallah. xam nga diine léeg-léeg bi maanaa attaa, léeg-léeg ñu ne diine jublu ci jëmmi diine ji, waaye léeg-léeg ñu ne addiinu itam jublu ci attaa mooy topp yàlla. mu nekk xeetu topp yàlla yi moom ban moo ci gën? yonente bi ne ko alxanafiyatu samha, mooy diine ji nga xam ne moo gën a sell, topp yàlla goo xam ne moo gën a sell ba noppi mu ànd ak tolérance. li ñu tuddee samha mooy am nga ci ak yaatu te mën koo defe, waaye nga defe ko ci anam ga nga xam ne moom nga gën a man. am na ñoo xam nag moom saa buñ la dugalee ci addiinu yusru, alxanafiyatu as-sama, buñ ko waxee rek lu yomb lañ ci jublu, moom dañuy fekk lu diis ñu ne mbir mi daal defe ko na nga ko mëne rek. waaye nag Sëriñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan da ngay dégg mën naa la mbir néewuñ la nang ca topp la yomb, waaye dañ laa wax itam nga toggoo ci la gën a diis. fi mu waxee naa wa kun mulaziman lima qad saqula alayka minhuma wana il kasala. xam nga nusuus yi mooy taxi yi moom maanaam ka tàyyel moom day ñëw firee ko na gën a tàyyele, waaye ka nga xam nag moom dafa sawar moom day ñëw maanaam ni mbir mi bul ko diisal, waaye nag bul ko diisal maanaam firiwut nag nga tàyyel ci wala nga jàppe ko nu oyof ba mu ëpp. demel li ngay jàpp di ko fas rek. te yow fekkee mën naa ko misaale masalan ki nga xam ne dafa takk ak ñooram takk ko maanaam ba mu dëgër ni kii dana dem nag ba soxla ko bëgg koo dindi bu ko defee mu jafe, ndax du xam fa muy jaar ba tekki ko. waaye bu fekkee dafa yolam ba ëpp it mën naa dem ba barab boo xam ne gàcce mën na ko faatal, bu ko defee mu jékki-jékki ruggeeku, ndax bee dafa yolom kon baaxut arrangé ko, waaye bee itam dafa dëgër ndax day dem ba soxla ko bu ko defee na mën a mu téew ko fa. waaye fekkee danga koo fas-fas ba yem nag moom kooku nañ ciy ragal muy ruggeeku du ko def, waaye itam saa yoo soxlaa rek ngir tekk ko boobaa dafay mën a tekkeeku. kon yemut ci diine, waaye mbir moo gis rek diggu doomu da caa gën, bañ a ëppal ci teengal waaye bañ a woyefal itam maanaam ci wàcc ba mu ëpp.
ba ma cee joxe misaal masal ki nga xam dafa woyafal lool ndax ñàkk topp diine ni mu woyafalee itam mën naa yomb ba nga woyafal loo xam ne woyafut masalan ba alxuraan ne bu ngeen wooree bu ngeen nekk bu fekkee da ngeen a feebar man ngeen a lim bis yi nga xam ne da ngeen koo feebar bu ko defee bu koor gi jàllee ngeen fay fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayaamin uxar am ko ci jàpp nga xam ne tàyyel naa woor moom feebar fu mu ko ne xos rek mu ne ngant ñëw na bu ko defee du nekkul feebar boo xam ne mën na koo xaajatee woor waaye faaw mu jàpp ko comme ngant rek moom bu ko defee dal di fas yéene bañ a woor bañ naa woor rek bu ko defee mu fexe ba sukkandikoo ko waaye teewul am na yoo xam tukki ba bu fekkee mën ko koo booleeg woor mooy li gën bu fekkee feebar ba teewulaa woor dangaa war a woor da ngay gis nag ki nga xam ne masalan dafa togg tukki bu woyof ba pare woor teewul nag am na fu mën a jàpp am na fu mën a sukkandiku ndax boo ko waxee dafay delluwaat ci xadis ba yonente bi alayhi salaam waxoon waaja ndax dafa am waajoo xam dafa àndoon ak yonente bi di tukki dem ba yàgg mu sonn lool tànkoor wi jàpp ko waa ji ñu ngi ko tiim di ko mbaaral ak sottim ndox ak ba nit ñëpp wër ko yonente bi daal ni waaw lu mu doon ñu ne ko saa'im ñu ne ko kii dafa woor waaye xëy na dafa dem ba mën a tudd yonente bi wax ni laysa minal birri as-siyaamu fi safar bëgg lu baax di baax na waaye bëgg lu baax nag ba mu àgg ba mu yóbbale ci nga nekk ci tukki di woor daan loolu moom bokkul ci ak mbaax bokkul ci bëgg lu baax bu ko defee nag maanaam foofu la ñuy jàppale di sukkandiku ci loolu waaye teewul nag mbir yi moom la nga xam ne moo gën a diis nga toggoo ko day tax nga gën a jariñu te mooy nga bañ a woyefal ba mu ëpp kon doo woyefal ba mu ëpp waaye doo diisal ba mu ëpp waaye nag da ngay nekk ci diggante bi léegi yenn ci yi nga xam ni ay mazahir la wala ay manifestation la yoo xam dafay am ci tatarruf wax naa ko léegi mooy ki nga xam dafa jàpp xalaatu boppam individuel nga xam ne moom du nangu leneen man day jàpp ne lim jàpp muy xalaatam rek moo baax leneen lu mën a doon baaxut ñàkk a reconnaître xalaatu jàmbur loolu mooy yóbbu nit ki ci li ñu tuddee mooy yóbbu nit ki ci day beroo ak xalaatam rawatina ci masala yi nga xam ne nangu na ak yaatal ndax am na masala yoo xam ne maanaam ci fiq wala ci diine dafa yaatu nit ki mën na ku ne mën na cee demee anam nga ko soob nga xam tey ji buñ ci doon joxe misaal bi moo doon wax la mel ne wàllu xabdu ak sadl fi ne liñ ci coow kenn xamul nu mu toll xabdu mooy di julli banque say loxo teg say oom wala ngay julli sadlu bu ko defee nga wàcc say loxo dañuy fekk masala yoo xam ne amul solo nga xam ne kooku bu dee julli yàqu dara ci julli taxul julli yàqu taxul julli manqué taxul julli am luñ ci ayibal waaye nit ki di ci coow suba ngoon ci nit ki buy julli daa war a wàcc ay loxoom daa war a yégal ay loxoom te ku ci nekk la mu am moom ci sariya li ci am solo mooy na nga sukkandiku ci adilla yu leer nañ la ngay am saa yu ci amee tegtal rek da nga xam ne boobaa loolu baax na waaye nag seet masala yoo xam ne kenn ko nekk mën na koo defee ci anam gam ko neexee ndax lislaam dafa yaatu moom doo jël lépp rek dal koy bëgg a ubbil benn bunt waaye day am bunt yu yaatu yoo xam ne kenn ko nekk mën naa doxe ci anam ga nga xam ne moo ko gën a soob julli ci jullik farata tàmbalee bismillahir rahmanir rahim am na ñoo xam loolu lañ gis te amal nañ ko ay tegtal am koo xam ne moom ci julli day tàmbale bu jàppale bu kàbbaree rek alhamdulillahi rabbil alamin la war a tàmbalee ci xamdala ak tàmbalee ci basmala ba tey nekkul masala moo xam ne jar na di coox kenn ku nekk na am tegtal ci la mu def bu ko defee di defe noonu nam ko gisee nag ko dina jàngale noonu la amee ba tey ci nodd am na ñoo xam ne bu dee ajjuma fi mu nekk nii bala bu imaam toogee ci minbar bi ñetti nodd danañ ko nodd doog a julli doog a xutba am ñoo xam ne genn nodd la ñuy def ban xasee jiital nodd gu njëkk loolu it ba tey ñi nga xam ne ñoo koy def am na fuñ ko teg am na ci tegtal yu ñu ko aj waaye nañ jàpp ne yépp rek dafa dëggan ci diine ndax diine moom bu diglee danaa li lii lu ñu sopp la bu la neexee ngay sàkkatu yaa ba def ko waaye boo ko defut it boobaa sariya du la ci teg benn daan lii dañ koo sopp ala wajhil ibaaxa lii dafa dagan la dagan mooy loo xam ne boo ko defee baax na waaye boo ko defut it baax na am na ñoo xam ne ci seenu tengal ñoom dañuy bëgg ñëw ilzam la mbir mi li nga xam ne mën nga cee doxee nu la neexee bu la neexee nga def bu la neexee nga bàyyi waaye ñëw ni la force la danga koy def diine ubbi la bunt yu bari ñu ñëw sàkk benn wërmbal bëgg caa sol ñëpp ñoom bu ko defee mooy ilzaamu jumhuuri naasi bi ma lam yalzamhumullah nit ñi loo xam ne yàlla mi leen bind sax tegu leen ko yow nga ñëw bëgg leen koo teg te loo wax jàpp ni nii la bu ko nit ñi defoon nga bëgg leen caa mere ñoom ñëpp jàpp ne daal yow yaa nekk ci yoon kenn ku mën a doon nekkul ci yoon bu ko defee loolu tatarruf moom mën a koo jéggi te ki nga xam ne moo ëppal ci mbir yi itam bu ca nekkee jàpp ne moom rek moo doon ci yoon moo nekk ci yoon
day jàpp ni ku dul moom fa huwa ala xata'in faadih, ku dul moom rek mi ngi ci njuum te lam def di fa dëgg la. loolu tax nga gis ñi nga xam dañooy jàpp wenn yoon nga xam dafa am anam guñ cay doxee ak yoon yoo xam moom la ñu sàkku di ca dox, képp ko doxul ci anam googu rek dañ lay def nitug bidaa, dañ lay takfiir, dañ lay weddiloo bëgg lay génne ci diine. nga xam ne moom daanaka diine moom dañ ko defum mbubb rek comme ko leen neex solal, ko leen neex ñu sumbil. te ni ma ko waxee bu dee lislaam moom dafa yaatu. lislaam am na yoo xam ne dafa digal nit ki moo demee ca nam ko soobe, waaye nekkul loo xam dañ ko ilzaam. Warim Media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media